asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak juróom benn ci muharram muy weeru tamxarit di weer bi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci ajjuma ji rafetul ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratu Kahf. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma defal may jëf aw yiw tey bàyyi lu ñu tere tey sopp way ñàkk ñi te nga jéggal ma te yërëm ma. allahuma inni asaluka fi'la al xayraati wa tarka al munkaraati wa xubbal masaakiini wa an taxfira lii wa tarxamani. allahuma inni asaluka fi'la al xayraati wa tarka al munkaraati wa xubbal masaakiini wa an taxfira lii wa tarxamani. xadiisu bis bi jëlef na ci abi hurayra yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli na ci man benn yoon sunu borom dina julli ci moom fukki yoon. xadis bi muslim nettali na ko. an abi hurayra radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man salla alayya waxida sallallahu alayhi ashra rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoon na tàbbi 5h37 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar, tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili, takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili, timis 19h36 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn, gee 20h47 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar, di so 19h32 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.